chers internautes yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé ko Sud Quotidien bi dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la suñu système éducatif bi nekkee yéenekaay bi dañoo xam ne gannaaw waxtaan bu yàgg wi nga xamante ni amoon na ni ki barki démb ci diggante état bu Sénégal gi ak kuréelu enseignant yi ba ñëpp yaakaaroon na solution dina am ci suñu système éducatif bi fi mu toll nii nag yëf yi dafa mujjee jaxasoo ndax accord yi ba léegi am na ci ay syndicats yoo xamante ne nii fas yéene wuñ koo signé en tout cas li wér te wër moo di CUSEMS ak SAEMS moom dafa xaaj ñaar donte waa G7 ñoom signé nañu accord yi waaye fi mu toll nii daal waa G20 dugal nañu seen 5e plan d'action bi dinañ ko tàmbali nag ci talaata ak tey jii naka noonu tamit ci àllarba gi ñu def grève générale bu alxamisee nag ñu def débrayage soo ko def point de presse critique yéen kay di ko dëggal ne fi mu toll nii kay suñu système éducatif bi nañu jàpp ne paralysé na ba noppi ndax enseignants yi nangoo wu ñu dugg ci classe yi donte état bu Sénégal gi jënd lu tolloog 100 milliards dugal ko ci école bi yéen kay bi dañoo xam ne gis nga nguur gi ci boppam laa la wax amoon nañu yaakaar lool ne enseignants yi dinañ duggaat ci classe yi waaye fi mu toll nii kuréelu enseignants yi dañoo xaaj ñaar am nañu dugg ci classe yi am ñoo xamante ne nii pare wuñu pour dugg ci classe yi yéen kay bi dañoo xam ne fi mu toll nii waa G20 dugal nañu seen 5e plan d'action boo xamante ni grève bu ñetti fan lay doon mu di mardi mercredi ak jeudi bés bi le jour di ko dëggal ci biir yéenekaay bi ne fi mu toll nii kay kuréelu enseignant yi dañoo xaaj ñaar ndax booy xool ni ki démb boo demee ci diwaanu Thiès ak Rufisque enseignant yu bokk ci CUSEMS comme ñu bokk ci SAEMS ñoom bëgg nañu delluwaat ci classe yi donte am na ci ay yenn revendication yoo xamante ni bëgg nañu état bu Sénégal gi respecté ko yéenekaay bi ñu xamal ne ci jamono boobu la waa G7 ñoom renouveler waat seen plan d'action yi Le Quotidien yéenekaay bi mu ubbi xët bu yaatu jagleel ko wàllu politique yéenekaay bi desuwaat ci taxawaayu Khalifa Ababacar Sall ne gis nga ndam lu rëy li nga xamante ni Yewwi Askan bi am na ko ci mairie bu Dakar bii fi mu toll nii nag war nañoo mën a séntu retrouvailles socialiste yi yéenekaay bi ñoo xam ne gis nga Khalifa Ababacar Sall moom moo gagné mairie bu Dakar te nag lii buntu la ngir socialiste yi mën a juboo ànd nekk benn jëlaat beneen taxawaay ngir élection présidentielle yee ñu jëm source aané ñi mënta ànd kay benn yoon moo di Alioune Sall mii ak Ahmed Aïdara yéenekaay bi ñoo xam ne seen xëccoo gu metti gi nekkoon ci biir mairie bu Guédiawaye fi mu toll nii nag solution commencé na cee am ndax gannaaw ba Ahmed Aïdara mii lànkee ne gis nga conseil yii duñu nangu benn yoon Yewwi Askan bi gagné mairie bi ba noppi waa benn bokk yaakaar dañu ëppale ay conseillers loolu duñu ko nangu fi mu toll nii nag yéenekaay mu ngi ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci Babacar Mbaye Garaf di président Alliance Sauver le Sénégal nekk en même temps médiateur ci diggante Alioune Sall ak Ahmed Aïdara fi mu toll nii indi na solution ci coow lii te solution bi weesuwul ci fukk ak ñaari conseillers yi ñuy xaar ci biir mairie ba ñu fexe ba kenn ku ci nekk am juróom benn conseiller maanaam Yewwi Askan bi am juróom benn conseiller Benno Bokk Yaakaar am juróom benn conseiller su ko defee yeneen ñaari conseillers yi nga xamante ni des na ñu jox ko waa Wallu Sénégal ak waa Gëm Sa Bopp yéenekaay bi dañu xamal ne lii de moo mujjee indi jàmm ca biir Guédiawaye te moo xam nag camp wu Ahmed Aïdara comme camp wu Alioune Sall ñoom ñëpp accepté nañ proposition bi yéenekaay bi dañu xamal ne fi mu toll nii kay coow la fa mu nekk moo di ci waa Gëm Sa Bopp ak waa PDS yi est-ce que dinañu nangu proposition bii Walf Quotidien ni en tout cas maître Abdoulaye Wade moom li ma gis lenn kese la te moo di retrouvaille libéral bii yéenekaay bi dañu xamal ne gis nga PDS boo moytuwul dana fekk ji APR ngir ay intérêt boppam yéenekaay bi des ci risque bu rëy bi nga xamante ni PDS boo moytuwul mu dugg ci jamono boobu Barthélémy Dias war a wuy ju tribunal ni ki suba ci àllarba bii fas yéene jàkkaarloog juge bi Direct News moom ubbi xët bu yaatu ne bu ñu moytuwul coow Karim Wade mii dana suleeku Wade ndax waa PDS yi seen tànk yi bu ñu reculé wul danañu fekk nguurug Macky Sall gii yéenekaay bi dalal Pape Diogaye Faye di analyste politique mi xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga amnistie gi ñu doon xaaree Macky Sall gii ñeel Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall lan moo war a tax mu bloqué wu yéenekaay bi ne bu ñu fàttaliku ci 2019 ci la Macky Sall amoon détermination bu toll ne daal di amnistier doomi Abdoulaye Wade bii di Karim Wade mook Khalifa Ababacar Sall waaye yéenekaay bi mu ngi xamal ne boobu ba léegi si nii blocage dafa am ci amnistie bii Pape Diogaye Faye di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga Macky Sall instant bii dañ koo sës ci miiru wis bi ndax ci jamono bi nga xamante ni alliés yii amaluñ ko benn njariñ ci élection locale yi ñu génn fi mu toll nii par force mu tàllal loxo Karim Wade wala Khalifa Ababacar Sall ñeel wàccaayu élection présidentielle yee ñu jëm Pape Diogaye Faye di xam ne ci biir yéenekaay bi ne moo xam AFP réew mi comme PS amatuñu benn njariñ ci biir mouvance présidentielle bii kon nag Macky Sall fi mu toll nii faa mu trouver ay solution ci digganteem ak Khalifa Sall wala Karim Wade en tout cas moom Pape Diogaye Faye mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne ñaari candidat yi dong ñoo mën a yàqal Ousmane Sonko ci présidentielle yee ñu jëm te moo di Khalifa Sall wala Karim Wade lii moo tax Macky Sall fi mu toll nii ñoom ñaar ñii ñoo ko teree nelaw te bu ñu moytul nag danañ jékki-jékki rek ñu amnistie leen ci nii Pape Diogaye Faye di xam ne ci biir yéenekaay bi ne surtout nag waa PDS ndax fi mu toll nii xool leen ci élection locale yi ñu génn rek lu tolloo 400 000 voix am nañ ko ci plan national te li ni mel nag jarul xeeb bu ko Macky Sall exploité ba jël leen def ci wetam mën na ko indil quota bu rëy ci élection présidentielle yee ñu jëm l'exclusif yéenekaay ne en tout cas de bu waa benn bokk yaakaar yii amee défaite ci élection locale yee ñu génn yéenekaay mu ngi ñu xamante ni ki mënta wanaasu défaite bi boobu ba léegi si moo di Alioune Sall gannaaw dóor yi métti yi nga xamante ni Ahmed Aïdara dóor na ko ci élection locale yi ñu génn moom Alioune Sall taxawal na mouvement boppam tuddee ko renfort ngir mën a jubbantikuwaat ci ëtt politique gi yéenekaay bi def taxaw seetlu ci Alioune Sall mi nga xamante ne nii defetam bii dafa mel ni da koo gën a yëngal fi mu toll nii tànk Karim Wade la jël ci jamono bi nga xamante ni maître Abdoulaye Wade mu ngi waaj a daanu Karim Wade créé génération du concret waaye jamono ji rekki Macky Sall bii di Alioune Sall créé na renfort ngir dimbale ci législative yi ñu jëm président Macky Sall léegi fa yéenekaay de ci jamono boobu de Macky Sall xolam bi mu ngi tàng jër ci guerre ga nga xamante ni mu ngi am ci diwaanu Ukraine yéenekaay bi des ci situation yi fa am ne mën na la nit ñu ñuul ña nekk ci diwaanu Ukraine laa la wax mënatuñoo génn réew ma ci jamono bi nga xamante ni bëri na ci ay tubaab yoo xamante ni ñu ngi daw di génn réew ma jëm Pologne nit ñu ñuul ñi nga
xamante ni ñoo nekk ci doonu Ukraine kenn nangulu leen ñu génn réew ma lii moo naqari Macky Sall mi xam ne ci biir yéenekaay bi ne mën na la nit ku ñuul ak nit ku weex a ci yem ñoom ñëpp am droit laqatu ci guerre gii am ci doonu Ukraine kon nag mbiru racisme yii war na jeex ci nii wala ci naa La Tribune yéenekaay ne Macky Sall kay du loolu dong ko naqari jamono jii ndax gannaaw defetam gu rëy nga xamante ne am na ko ci élection locale yi ñu génn fi mu toll nii Macky Sall mu ngi manigance lu nekk na ngir mën a waajal législative yi ñu jëm yéenekaay bi dellusiwaat ci lan moo tax jamono jii ñu toll nii Macky Sall mayewul dara bëgg a nekk le maître du jeu ci ëttu politique gi xañ opposition bii ñu moom ëttu politique gi te nag gis nga fii ba élection législative yi ñu jëm ci calcul politique yii ci la Macky Sall di dëkk enquête yéenekaay ne ñi nekkoon ci calcul dëgg kay moo di imam yi fekki woon Macky Sall ca biir palais ba yéenekaay bi dañoo xamante ne gis nga coow góor jigéen yi fi amoon ba am ay imam yoo xamante ni fekk nañu Macky Sall ca biir palais ba imam yooyu xawma lu ñu jot ca biir palais ba waaye ba ñu génnee ba léegi noppeetuñu yéenekaay bi dellusiwaat ci kaawu imam Lamine Sall mi yëkkati ay kàddu yi ñagas jégleel ko église bii waaye fi mu toll nii bu yëgoon du ko def yéenekaay bi dellusiwaat ci kàddoom yi nga xamante ni mën na yëngal réew mi ne imam Lamine Sall mi gannaaw bañ ko invité ci Walfadjri kàddu yam yëkkati fi mu toll nii laa la wax moo bëgg a yëngal réew mi ndax église bi génn nañ di ñaawlu kàddoom yii ba sax général laa la wax àttu na waa Walfadjri ngir ñu xoolaat seen émission yii di am ci biir télé bi Vox Populi ubbi ci xët bu yaatu ne imam Sall kay dootu ko defati ndax moo xam église bi moo xam jullit ñi ñëpp dal ci kawam ci kàddoom yi ñaaw yi nga xamante ni yëkkati na ko ci biir Walfadjri yéenekaay bi dañoo xamante ne gis nga église bi mer ba futu la ñu def ci kàddoom yi nga xamante ni yëkkati na ko te bu ñu moytul ak coow lii bu ñu xam fu mu jëm ndax ndaw yi catholique yi fi mu toll nii ñoo ngi renforcé wu bés bi yàlla sàkk di génn di dal ci imam Sall mii ta koy xamalaat place am baax nañu yendoog jàmm suba ak jàmm inshallah yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence ba mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu ko képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15h jàpp 17h kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy